Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum all around the world. Mr. Cham in the place to be dans Family 221 TV. Monsieur le Président de la République, bonne et heureuse année. Président, dañu ñëw ci discours bi déglu nañ ko comme chaque année. Bon, du coup, da ngay naan changement am na da ngay naan changement amul. Comme d'habitude, c'est les mêmes discours, les mêmes promesses. Après, en vain, bu le premier jotee dafay mel ni dañu dajale lépp après dugal ko ci tiroir yi parce que nañ ko di xalaat déwén xam nga lan la ñuy waxaat gars yi. Bon bref man lu ma ciy gën a ce que je déplore mooy yenn journalistes yi nga xamante ni man d'habitude du mu leen gis si genre événement yi nga xamante ni c'est important parce que quand même monsieur le président buy def discours c'est important qu'on voit des journalistes de grands noms au Sénégal tels que Cheikh Yérim Seck man bëggoon naa ko gis parce que je sais qu'il est capable ñam na affronter président di ko poser yenn questions yi comme mel ni Ahmed Aïdara quoi qu'on puisse dire rafetoon na mu teew si jotaay yu mel noonu parce que ñëpp xam nañ ni que il est la voix et des sans voix Ahmed Aïdara ku ko xool xam ne yàgg na kaas li nga xamante ne bëgg nañ kaas te mënuñu kaas c'est genre journaliste yooyu ay Pape Djibril Fall ay Babacar Fall man damay bëgg genre rendez-vous yooyu noonu bu ko président di may presse sénégalaise parce que quoi qu'on puisse dire tamit au Sénégal du suñu président yeeg suñu yenn njiit yi du ñu may presse bi yenn possibilités yi ñuy jàkkaarloo ak ñoom ñu leen di poser ay questions ñu mën a wax ak askan wi. Du coup dafay baax opportunité yi bu amee sénégalais yi mën cee laaj presse yi ñu jiital ci kanam ay journalistes yoo xamante ni. C'est des journalistes de renommée ñu leen mën a tuddee ay journalistes yoo xamante ni ils sont de grands noms au Sénégal quoi qu'on puisse dire xam nañ ce qu'est le métier du journaliste yàgg nañ ci avec expérience du ñu ragal jàkkaarloog président ne ko nii ak nii di ko poser de telle ou telle question concernant l'économie concernant la politique concernant les infrastructures les emplois des jeunes yooyu noonu dafay baax ñu am ay journalistes yoo xamante ni maîtriser nañu cadre yooyu noonu amuñu peur amuñu ragal janook président di ko laaj yenn questions yi mais boo gisee genre débat yi mel noonu lu tax ñu si bëri sax duñ ko sawar a seetaan parce que ñu si bëri dañuy jàpp ni bokk ñu si bëri dañuy jàpp ni d'habitude journalistes yi fay ñëw c'est des journalistes yoo xamante ni ils ont été choisis journalistes yi fay ñëw c'est des journalistes yoo xamante ni seeni question bon dañ koy seen question yi ñu war a poser dañ koy préparer par rapport ak loo xamante ni peut-être président mën na ci tontu mu neex leen wala mu neex ñenn pàcc ci Sénégal yi nga xamante ni bon ñoom moom la ñu àndal wala yu demee noonu quoi moo tax débat yu mel noonu bu amee on a l'habitude au Sénégal de gis ni que bon nit ñi duñ ci intéressé wu quoi qu'on puisse dire ça doit être des débats sérieux ça doit être des rencontres yoo xamante ni après askan wi dina ci gis boppam bi mooy lan askan wi dina ci dégg loo xamante ni bëggoon na ko laaj président bëggoon na jàkkaarloog moom posé ko amul boobu occasion moo tax daf ciy baax genre rencontre yooyu noonu bu amee face à face yooyu bu amee entre monsieur le président de la République ak la presse sénégalaise ñu ciy gis yenn journalistes yi ñu ciy gis yenn këru télé yeeg rajo yi Mr Cham Family 221 TV la famille je vous adore